waaw li ngeen di ci def ci ay soo
waaw moom daal lu weex la taamu lu weex la taamu mooy ne nakk ñuy def nakku ceeb lay doon ah bañ nañ ko ba bés ñu ngi tey bés bii tey duñ togg yàpp jël nañu togg tey duñ fay dem xaalis bu weex lañ fay sànni bu njëkk ay duubal ak fistine lañ daan employé muy juróom ñaar loo ci def tam na doon juróom ñaar ah guru gu weex dañ ko ciy def donc yooyu yëpp dañ ko ciy employé di ko léegee waaw. Ñu dégg tamit ñu ne maam Mbose day bañ lu fonk. Day bañ. Day bañ wàll lu fonk daal loo xam ne dafa fonk. Waaw mooy li ma la wax rek mooy ne moom ñun daal lu weex la ñuy def ak moom. Waxuma day bañ de xawma bañuñu ko def mais ñun duñ ko def waaw duñ ko def li wër mooy ne daal liñ ci taamu te bëgg ko ci mooy lu weex te lu weex la ñu employé. Ñëw ci côté autorité yi est ce que ñu ngi bàyyi xel bis ak lu yàlla sàkk. Waaw c' est vrai parce que ñun quand on était plus jeune xooloon nañ ne daawuñ ko def mukk te ba léegi parce que mënoo ko def te demul loolu chez le préfet waxtaan ak moom mu jox autorisation envoyé des policiers ñu ànd ak yow dem géej fa mu koy defee pour ñu sécuriser la. Donc mais n' empêche à chaque fois ñu dañ dem ci préfet def nañ ko ren def répété waat nañ ko dem nañ ba ci moom def une demande. D'autorisation mu boole ñu ak la police donc ils vont venir ñu ànd dem géej ñu sécuriser ñu def ko mais nag day loo xam ne dañuy li ci ëpp les gens dañu bëgg à ce que nit ñi du ci dugal seen loxo d' accord c' est bien vrai parce que ku nekk Kaolack te sa terrain nga nekk ci Kaolack dugal ko ci gën na waaw dugal ko ci gën na mais aussi ñun tam di ëlbatiku di tàllal nit ñi loxo lañ mënul te duñ ko def dañu suñu fekkee suñu maam yi daan ko def noonu lañ koy defee kuñ ci fekk nag ñu xam ne fekk nañ ci. Waaw kuñ ci fekk na ñu xam ne fekk nañu ci mais tam di ko wax di tàllal loxo moom duñ ko mën. Activité bi am na budget bi ci ne mooy ay sëtëm ak ci doomam bés bu teewee dinaa leen ko yëgal ñu liñ ciy def yëpp ñoo ko ciy def ak ñi nga xam ne ñooñ ngay wax am na ñoo xam ne ñoom à chaque fois ñoom dañ ci digoon seen loxo mun am sax duñu ay sëtëm Mbose mais gis nañ ne li ñuy def gën na ci ñoom ñu koy def. Mën nañu xaar mu manifesté wu tey. Manifesté wu mooy. Mu manifesté wu wane soit kontaan na wala. Waaw loolu de mun na am jigéen ñi ëpp ma ci xam-xam waaw. Maanaam ñu seetlu ne jamono ji ñu nekk cosaan muy commencé daal di gën a réer ndànk-ndànk. ndax loolu yéen a ngi ciy bàyyi xel di ci tàggat seen i ñi leen gën a faree ndaw ëllëg lii mën fee sax. Waaw ñu ngi ci waxtaan ak suñuy doom bon et que ci jamono jooju tam dañoo jóg nekk ci jamono yi jamono jooju lañ ne dañuy xool ne yëf yi day mel ne luy changé day mel ne luy def nii mais n' empêche ñun suñu famille ba léegi foyewuñu suñu njaboot moom duñ ko foye waxtu bu du jotee ñu def ko waaw. Donc wax moom du jotee nañ ci taxaw nañ ko def. Waaw mais bu ñuy def activité yi est ce que am na ñu ko war a fekkee ñu ko war a fekkee. Ñu ko war a fekkee non liñ ciy bañ daal te ma gis ko ci te fekkee woon ko mooy ne par exemple parce que activité yi duñ ko leen def famille bi moo koy def ànd ak waa dëkk bi mais ànd ak seen i géwél géwél yooyu dañu ñëw indaali seen i ndënd ndënd yooyu nag daawul exigé dañ daan wax ne na des nañ ko yóbbu capitaine du port ñu carré ko foofu bañ pare doon ñoon doon leen fa fekk ànd ak ñoom dugg ci dëkk bi si site bi ñu war a taxaw ñu taxaw fa def ko ñu fa war a def mais fañ koy defee waxuñu ne amul kenn koo xam ne waroo ko fekkee.